Mademoiselles, Messieurs, Mesdames, Assalamu alaikum. Aujourd'hui est un jour qui va entrer dans les annales de l'histoire du Sénégal. Aujourd'hui est le lancement des activités du mouvement politique dénommé PADAP, qui signifie Partage pour le développement, l'abondance et la prospérité. C'est un mouvement politique qui veut être la demeure des sans-abri, la voix des sans-voix, la locomotive de tous ceux qui sont laissés derrière. Nous sommes des jeunes qui veulent apporter leur brique dans la construction de cet édifice qui est le Sénégal. C'est une tribune où le collectif l'emporte sur le personnel, où les actes vont l'emporter sur les polémiques. Comme disait l'autre, l'impossible n'est pas français. Waaw mën naa nekk, waaw mën naa nekk, waaw mën naa nekk. C'est ainsi, dans nos cordes, qu'on veut apporter notre contribution au développement du Sénégal. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Tey la woon bés bu màgg bi nga xamante ni nii moom leen jagleel suñu mouvement politique bu ñuy wax PADAP, muy tekki partage pour le développement, l'abondance et la prospérité, muy tekki sukkali réew mi, lawal yaatal mbir yi, yokk mbir yi, di ci woo ndaw yëpp ndaxte jotaay la boo xamante ni am na façon mbindeef bu nekk. Ndaw ñi nag ñoom lañ gën a woo pour ñu ñëw jàpp ci sukkali réew mi. Ndaw ñi lañuy woo pour ñu mën a wax lu ñu bëgg, ñu ànd ceeg ñoom, ñu wax nu Sénégal war a mel, ñu ànd ceeg moom. ñu leen di jaajëfal beneen yoon. C'était Mamadou Kane, administrateur du mouvement PADAP, qui est un mouvement politique qui vient de naître avec des ambitions très solides, avec des ambitions yoo xamante ni mooy ñu développer le Sénégal, prospérer le Sénégal.